Ndeye Fatou dafa wax lu am solo. muy un décryptage bi nga xam ne sous l'angle ethnique. bi nga xam ne on peut pas l'ignorer nag wax dëgg yàlla. on peut pas l'ignorer parce que déjà Alpha Condé décision bu mu jël sax bañ ne ñëpp ñu nekkul Guinée du ñu voter sachant que les Peuls sont majoritaires hors la Guinée Sénégal soo xoolee pël yi ñoo fi ëpp. mu bañ ñu voter lii c'est une entrave bu doy waar bi nga xam ne le syndicat des chefs d'État bandits bi ñuy wax la CEDEAO waxu si defu ci dara te lii moom violation gënu koo màgg donc Guinée dañ ko partagé benn haute Guinée la moyenne Guinée la Guinée forestière la Guinée des côtes bi nga xam ne fenn fu ci nekk xam nañ kan moo fa ëpp ci wàllu waaso fii xam nañ ni fii malinké yi ñoo fa ëpp fii Soucis yi ñoo fa ëpp fii pël yi ñoo fa ëpp et dëkk bi dafa mel ni kenn ku nekk da nga ànd ak kenn parce que kii maa ko ñoo bokk xeet te lii c'est grave maanaam politique moo nanguwul loolu xam nga lii ay jamono tàmmoon naa gis fii man Sénégal ci wàllu làmb ji ñu si nga xam ne dama ànd ak diw parce que diw sama ñoo bokk xeet wala kii ñoo bokk tarixa c'est que tubaab bi ñoo yàgg xam ne Afrique problème yi mu tollool ay problème religieux la ay problème ethnique la ak des problèmes politiques yoo xam ne clivage yi moo mën a taal Afrique dëkk yu tàq yëpp li moo ko taal wax dëgg yàlla donc man Guinée nag aujourd'hui c'est vrai que suñu xool tamit benn côté damay ànd ak yow ci li nga wax ndax les Peuls suñu xool en statistique Peuls yi ñoo ëpp ci population totale bi Peuls yi ñoo ëpp donc bu doon la logique était purement Fulbe donc kon kii waroon na gagné bu yàgg man nag aw ma xaaj ak seen diggante seetlu ak Alpha Condé man dama jàpp ne ce sont les mêmes ñaar ñëpp c'est des pour man c'est des ay xale tubaab bi lañu wax dëgg yàlla man moom vraiment Sénégal la ñun fii dañoo ànd ak seetlu. kon jàpp nga ni seetlu bu toogoon tam doxalin bi benn lay doon. Guinée du changé man Sénégal dañoo ànd ak seetlu nag ndax ñoom dañoo gis ci problème mu Alpha Condé benn Macky Sall bi waaj def troisième mandat xam nga tam Sénégal tamit dafa am benn réalité bi nga xam ne dañu nekk di mer parce que bëgguñu troisième mandat Macky ñuy mere troisième mandat Condé instant Sénégal fii ku fi wax troisième mandat lay mere mais nag dëggantaan bu ñu xoolee au fond Alpha Condé CEDEAO waxul contre lui kon CEDEAO gërëm na Alpha Condé ses pairs maanaam ñi nga xam ne ñoom la séqal fii région bi ñoom Macky ak ñëpp soo seetloo kenn waxul ñoom ñu dafa ne ñoo ànd ak moom soo seetloo élection yi passé Sénégal 2019 protocole de Guinée bi c'est vrai que Sénégalais fii ñu bëri waxataat ñu si waaye bu président français jógee ba France ñëw ci Alpha Condé maître Abdoulaye Wade jógee fi Sénégal dem ba Guinée ñu toog à ñoom 3 waxtaan ba Abdoulaye bañ a présenté wu élection maanaam faral na Macky Sall kon parce que Abdoulaye su prononcé wu woon dina changer le scrutin fii au Sénégal bu noonu tel opposant laa àndal loolu tel laa àndal dina faire voter des gens beaucoup de gens n'ont pas voté parce que Wade ne s'est pas prononcé donc suñu demee ba Guinée nekk benn centrale d'un protocole bi nga xam ne y a l'Élysée à la base nga xam ne kon vraiment kee am na ndigal bu doy waar yi nga xam ne il sort déjà il est moom la gars yi jàpp di ma war a gagné seetlu soo xoolee wax bi mu wax ci forcé ni moom moo gagné avant sax résultat di génn. c'est-à-dire am na lu mu yaakaar. waaw parce que xam nañ déjà les dés sont pipés. muy jéem a araftu pour bañ mu mbiri leer man daal jàpp naa ne Alpha Condé wax dëgg yàlla maa ngi xaar daal les officiels. maanaam seen cour suprême ak seen centre autonomie. li ñu nar a wax vraiment man ma sukkandiku su man Guinée amatuma ci yaakaar sànq defaat mi wax lu am solo ci Sékou Touré. Sékou Touré jom boobu mu am bañ ne mu France du ko ilif. ba ñuy déstabiliser Guinée Sénégal lañ jaaroon. maanaam on a attaqué monétairement la Guinée defar ay faux billets andi ko ci biir dëkk bi pour yàq Guinée maanaam France baalul Sékou Touré la moo tax mu ne moom damay jël sama indépendance léegi dugguma nga may ilif donc kon aujourd'hui Guinée dafa yàqu yàgg na wax dëgg yàlla Guinée lii ñaata mort moo am te bizarrement Union européenne bi yoon yónni wuñ benn observateur pour élection yi kon bàyyee nañ leen seen cëggalugu yi Guinée dañoo tàmm benn instabilité politique dañ ko tàmm depuis longtemps wax dëgg yàlla donc lii nii instant yi nii nañ ñaan rek yàlla def ci ndox bu sedd peut-être que yenn acteurs yi nañ seet nañu waxtaan ak ñaari parce que ñaar yi ñoom ñaar seetlu du nit bu bees tàq bu jógee si kaw asamaan si c'est un homme du système totalement il a été ministre plein de fois il a été premier ministre c'est que depuis bu yàgg wax dëgg ci nguur gi lay liggéey wax dëgg yàlla donc am na ay médiations yoo xam ne xam naa gars yi bu ñu ko defee mun na am ñu jéem am entente entre ñoom mais Condé jusqu'au boutiste la du bàyyi du xam man góoma dina bàyyi te su taalee réewam ñun nañu am problème moo tax ñun lu ñuy ñaan mooy réewam bañ a tàq rek dëkk nag su peuple bi su amee jom du xaar kenn di ko décider man le peuple guinéen pour man du ni l'Union européenne ni la CEDEAO ni le Sénégal kenn du ko décider ñoo jël seen destin en main ba ñoo jàpp ni lii c'est pas normal ñu génn régler ko comme ni ko Mali defee ak yeneen dëkk ñu koy defee wax dëgg yàlla faudra-t-il s'adresser le peuple guinéen est divisé très divisé waaw très divisé moo tax dëkk bi analyser ko doy waar nag ndax dëgg yàlla ñu seet ki la door ba xam waaw xam bu weesoo loolu tam